inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Imam Alioune Badara Ndao génn na àdduna. La ilaha illallah. yal na yàlla yërëm ko xare ko aljannatul firdawsil aala amin ya rab. mu nekk fag yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma zumrati nabiyin wa siddiqina wa shuhadai wa salihin wa xasna ulaika rafiqa. allahumma agfir lahu warhamhu wa aafihi wa afu anhu wa akrim nuzulah wa wassi mudxalah واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم نوّر له قبره ويسر له حسابه ويمن له كتابه وأدخله الجنة الفردوس الأعلى يا رحمن يا رحيم بغير حساب ولا عقاب ولا سابق عذاب آمين يا رب العالمين. ملتقى الجنة مع الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. rendez-vous ba aljanna la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na ko yàlla may imam Alioune Badara Ndao may ñu ko ñun ñëpp ak ñam fa fekk. yàlla na yàlla taxaw zahiran wa batinan njaboot ji mu bàyyi ci ginnaaw. waaye njaboot ji mu fi bàyyi mooy ñun ñëpp la fi bàyyi. njabootam ñu ngi leen naan inna lillahi ma axad wa lahu ma aata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. njaboot gi yëpp yàlla na yàlla aar leen taxaw leen zahiran wa batinan ba bu ñu gis lenn lu ñu ragal. allah xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. mbokk yi imam dem na. ummatal islamiya ñàq na rajul min rijali diin. allahu akbar. rajulun laa yaxaafu min allahi lawmata laa'im. dëgg lañ ko xamee wax dëgg dundu dëgg jàng-jàngale ku ko gis sa xel dem ci alquran al karim. allahu akbar. ñaata ñoo génn ci moom ñoo xam ne ñoo mokkal alquran yàlla rek ko ko xam. laa yaalamu hada al adad illa allah rabbul ard wa samawat. allahu akbar. allahu akbar. yàlla rek a ko xam. ñi génn ci moom te mokkal alquran yàlla na ko yàlla fay fulal ko tiyaab ak xéewal yooyu yëpp allahuma amin ya rab. waaye sas nañu te jàngal nañu won nañu ni àdduna du dara. imam Alioune Badara Ndao ku ko xam-xam ko ci jàngale waaye ku ko xam-xam ko ci dëgg ak doylu. subhanallah. jàngal nañu ni subhanallah kenn rek lañ war a yaakaar mooy borom bi subhanahu wa taala. kenn rek lañ war a wakkirlu mooy borom bi subhanahu wa taala. waaye sas na imaam yi ni bu ñu daw mu ginnaaw àdduna bu ñu daw mu ginnaaw nguur lépp day jeex. nañu wax dëgg ñeme dëgg waaye dundu dëgg. sas nañu fàttali ñu ne képp koo xamante ni mbooloo mu ngi topp sa ginnaaw boo leen di wax leen yàlla rek. bul leen wax li jëm ci yow bul leen wax li jëm sa njaboot say maam waaye wax leen borom bi subhanahu wa taala. xamal leen lislaam xamal leen kan mooy borom bi subhanahu wa taala maanaa laa ilaha illallah. xamal leen kan mooy yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xamal nit ñi lislaam te doylu tey liggéey. xamal nañu ni